asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi niwaat mbokki jullit yi mbokki soppe Seydina Alassane Salam yëpp di niñ koy defee jamono yi di indi témoignage yi jëm ci Seydina Alassane Salam di ci tànn ay thème di ko waxtaanee ngir fàttali doomu aadama yi wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin di fàttali ko ñu fàttale ñu ñaan suñu borom boor ci suñu fàttale gi ngir mu mën a jariñ jullit ñi tey thème bi ñu indi jige ci témoignage yi seqoon ak mag ñi gis Seydina Alassane Salam mu daal leen maytuloo lu ni mel bokk na ci tey liñ indi muy tuumal nit muy lu doy waar te fees jamono del te lamboo ay mbugal ëllëg ak ay bakkaar yoo xam ne kenn xamul fu mu tàmbalee fu mu yem ñu ko maytulu nit ñi kon seen mbokk Adama Salam ñi ngi fas yéene teg waxtaan yi nga xam ne ay témoignage la bàyyikoon ci loola jëm ci wàllu tuuma ak li Seydina Alassane Salam wax ci ëllëg la muy jural nit ki buñ ko teewloo ba noppi nañ ci sof ay kàddu incha allah ñu ngi leen di xamal ne nag audio bi ñu ngi ko def ci dimanche le 12 août 2025 bismillah. ma tàmbalee ci man sama nit ku mas a defal loo xam ne nii maa ngi moom danoo ànd dem fa kooka mi ngi dëkk Gueule Tapée xam naa bu ko déggee dana ko xam mu yàgg maa wax ni ma damaa am tooñ gu ma tooñoon sama borom ma bëgg nitug yàlla kook damay digal lool bu ma ko defee yàlla jéggal ma loola mu yàgg ma ko wax de ba sëñ Assane ñëw nag Dakar fekk xam booba xamante ne maa ak moom ma dem fa ni ko sëñ bi de ñëw na ñu ngi koy tudde ñu wàlli yu de léegi damaa bëgg nu ànd dem fa mu ñaanal la mu ni ma waaw lu ma war a jënd yóbbaale ma ni ko da ngay jënd warga ak suukar rek bisub talaata noo nga fa àgg waxtu takkusaan ba nu àggee bëkk néegam boobu ne sëñ bi daa jàpp bàyyi leen ko dem ba mu julli ba noppi waaw ba mu jullee ba noppi nag ne bisimilah agsi leen nu agsi mu daal di koy jox nuyu ba noppi jox ko suukar si ak warga wi mu ne ko salaal mu ne ko déedéet salaam laa sant kii firi jàmm waaw mu ne ko waaw kon salaam mu ne ko waaw yow kii nga àndal ni xam nga ko mu ne ko sama xarita de moo ma fi indi mu ne li ma bëgg a wax kon ma wax ko mën na ko fekke mu ne ko waaw ndax moo ma fi indi mu ne ko waaw yow di dangaa ëmbaleen doomi jàmbur ci sa ndaw doom ju góor ma nga ci sa kër di jàng sax waaw bàkkaar boobu ngay wut lu la ko dindil mu daal di jooy mu jooy ni ko waaw kii de musuma koo wax kii li muy doon sama waxaat musuma ko de loolu laa def yaa ma sa wax ni ma teew nga ni ma yaa def nangam lii ca muy dëgg di jooy mu ne ko man day wax dëgg yàlla bu ma am daa am sëriñ waaye bu dul woon loolu dinaa jébbalu ci yow mu tudd ko sëriñ ba mu ni ko sëñ Assane ni ko kooku dema nga sawara sëriñ boobu dema nga sawara waaye ci jooy ni ko waaw lu ko yóbbu sawara mu ni ko dafa amoon soxna su rafet su ndaw su mu indi woon këram am na bëkk néegam yéen ca kër ga am ca kuñ cay tuumaal ba dóor ko ba rey ko te loolu laalu ca dara loolaa ko yóbbu sawara waaw waa ji ni ma man sama dégg kooku de soxna am tuuti dama saa koo dégg ak loolu yi ci xew mas naa koo dégg waaye xamoon nii la demee mu ne ko nag noonu la demee waaye danaa la digtal tey loolu boo ko defee sa bàkkaar bi ko defoon dañ la ko déggal sa sëriñ boobee dinañ ko yóbbu àjjana wax ko ay yëf ne ko nanga ko def waaw ku ñuy wax yaa jëbu njaay ca jol daal di waaxu di ñëw mu ne wóol leen ma kee laa wax di ñëw mu ne ay man lu ma def mu ne ko defoo dara bu ñëwal rek mu daal di egsi mu daal di sukk ci kanam ne ko ay salaam lu ma def mu ne ko defoo dara damaa xam ne sa teqal mag tànk bii càllal ak or giñ ci takk ko ca sa gétt ba ca àjjana laa lay wax rek waaye du leneen li ko waral dañ laa jiñ loo defut tey salaam man de yéenewu ma kenn lu bon te lu ma waay wax ba jéggal naa la mu ne ko waaw bu ma saa wax nit itam ba noppi ma ngay jiir keneen buy wax ak kii balaa noppi rek mu ngay jiir feneen. toog naa seen soxna suñu wax say gay suñu dëkk mag la woon ñëw nuyu ko bay dem mu woo ko mu ne ko yow da waa dëkk war nañ laa bala wax mu ne ko lu ñu ma def mu dañ laa tooñ dañ laa diñ loo doonut dañ laa jiñ loo doonut te maa ngi sa bunt néeg ba sa bunt néeg ko àjjana ba de kàndang léegi fekk naa suñu sant ko suñu dëkk
sama xam-xam ko fawal si yam. am na beneen dëkk bu nekk Bawol fële ci sunu côté dëkk booba dama demoon wakkaat sama benn yaay sëñ Assane jaar fa noonu sëñ Assane ñëw na ñëpp waa dëkk bépp génn dem di ko siyaare ji fi ñu toogee di ko siyaare ji benn maire génn ci kër ga maire boo xam ne ndeysaan ni mu yéwee ni mu baaxee mais dëkk bi yàq ko quoi yàq maire bu trop di ko daw naa daal las koy tooñ ak affaire demee noonu maire bi ne tëll di ñëw nit ñi di ko xoolaat ne ay bu ñëwee mbaa sëñ bi di ko wax dara sëñ bi da ko seen muy ñëw rek mu ne xajal leen ndaw si lay ñëw ni ñëpp tiit ndaw si muuru ñëw ba ci sëñ Assane daal di sukk nuyoo na salaam sëñ Assane salaam fëgg dënn bi ne ko wuru su marjaar wi ci sa dënn bi tam gus lay tam te du dëgg moo la ko mën a may mais mënoo liggéey ci àdduna loola mën a may lii korog laay yéemu loola moom maa ci loola korog laay yéemu ne ko wuru su marjaar wi sa dënn bi tam gus lay tam te du dëgg moo la ko mën a may waaye mënoo liggéey ci dëgg daaru duniyaa loola may lii ngoon googu moom kër maire ba moom tuwaar fokkal la ku nekk dem nay baloo ak ku nekk naa jéggal ma baloo ak. waaw nee na ma fii sa baay bu gàtt bi nan ca dem ndax moom rooga daa weex ni ma neema lu ko def ma ne ko lu ko def mu ne ma dañ koy jiñ lu mu deful kon ku ne war ngaa moytu ne ko jiñ lu mu deful ndax loo faxal sa fa baraw rek boo góorgóorlu yaa fay taxaw. da ngay ngémboo ak loq dox diggante caameen ak kaba ñaari yoon ñu jéggal la say bàkkaar ndax da ngaa tam sa baay te sa baay xamul dara. foo dëkk sax la ma wax ma ne ko Caaroy Géej laa dëkk fekk booba Caaroy Géej laa bàyyi ko mu ne ma déedéet dëkkoo Caaroy Géej ma daal ni tekk xam kon li mu bëgg wax ne ko waa kon Pire laa dëkk mu ne ma waaw kay daal may wax ne man ndax xamal nga kuñ daan wax Maxtaar Jogo Fall ma ne ko déedéet taxul ma xam ko man ma xam ne kon at yee néew moo tax xamoo ko waaye daa doonoon borom dëkku Pire moomee nag maa ngi lay yóbbante ci waa Pire soo demee nee leen ku fekkee woon jamonoom na nga ko jéggulu ndax moom kat fi ne mi ngi ci xéewal yu bare bare waaye képp ku ko jégguluwul day boo ko fekkee di nga am fitna waaw ma wax loola. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi indiwaat ay leeral ci waxtaan ñi dégg dañuy faral di wax ne jarul leeral kenn ndax ay kàddu Seydina Alayhi salaam wala ay témoignages yu mag ñi def ci moom boo ko xasee dégg sa xol lay dugg ngir dëgg gi mu nekk dëgg te mu nekk lu wér tey lu leer dëppoo ak alxuraan karim dëppoo ak sunna lii nag di thème bu doy waar boo xam ne bu ñu war a waxtaanee ñëpp war cee waxtaan muy tuuma nekk lu fees dell jamono te li ci nekk ci bàkkaar buñ ko sëfoon gileem sax mënul ndox ñeent fukk gileem buñ ko sëfoon mënul ndox kon ñu war koo bàyyi xel te war a maytu bu baax tuumaal nit lu mu doonut wala tuumaal nit loo xam ne defu ko te lépp nag day dellusiwaat rek ci njort lu ñaaw ci doomu aadama bi li ngay njort ci nit ki mooy dem ba yóbbu la ci nga tuumaal ko te li ko tuumaal dara dëgg boo delloo ci alxuraan karim suñu borom maytuloo nañu bu baax bu yàgg-yàgg njort lu ñaaw jëme ci nit ndax mi ngi wax ci alxuraan karim di wax ne ijtanibu kashiran mina zanni inna ba'da zanni ismun da ngeen maytu njort ndax ginnaaw la ci ginnaaw njort dara lu la julul bàkkaar boobu nag moom laa ne buñ ko sëfoon ñeen fi ko gilleem mënuñu ko attan tuumaal nit lu mu defut teg ko ci njort rek ba fa di ko génne ba mu egg ci doomu aadama yi ñu di ko jàppee tey jii ñaata doomu aadama la seen àdduna yàqu wala ñaata doomu aadama lañ jël tëj leen ci kaso bi te lañ leen tëjee wala lañ leen bàyyee àdduna bàyyi leen ci defuñu ci dara laal ñu ci dara yow ma ko wax xamal ni lépp loo jaamoot yàlla dañ koy jël jox ko kooka waaye bàkkaar bu kooka amoon dañ koy sippi ci moom sëf la ko nga xam ne sa dund gi yëpp perte la te dara gënul métti wala dara gënul yées nekk ci àdduna di sonn ci jaamu yàlla di sonn ci lu baax ba benn bis nga xëy yow na xiyaam taxaw ñu jël loolu yëpp da nga defoon ci lu baax yëpp jox ko nit jël ay bàkkaaram sëf la ko safara di la xaar ak mbugal mu métti métti te li ëpp nag ci ñi muy dal kañuy tuumaal seen noonu rek lay doon ñu bañ ko ba tuumaal ko loo xam te ne leen jur ëllëg te perte foofu la tàmbalee waaye foofu la perte yam bi ci gën a doyetu waar mooy jël nit gis nit rek mu melkan bu la yéem nga tuumaal ko lu mu doonut loolu it feeñ na ci biir kàddu yi te lu Seydina Alayhi salaam daan maytuloo doomu aadama yi la ak daan leen ci sofe daan leen ci dimbali ñu bëri ñoo xam ne tey buñ demee ba seen àdduna neex normal la tegwaat ci yoon ñu mën a jox soog doomu aadama yi Seydina Alayhi salaam moo jug dox ak tànkam ba egg ci dëkk ba
wax ne diw mii ngeen di tuumaal ci nangam de li ñu ko tuumaal dara du ci dëgg tey ji ñooñu seen doom mën a gën a mën a sëy mën a joxe taxasu ak société bi mën a bokkaat ci doomu aadama yi te ñeneen ko tegoon tey ñi ci mbugal ma koy tàmbalee nag ci sëñ Maxtaar Jogo Fall mii mu wax ci audio bu mujj bi kooku dañ ko tuumaaloon loo xam doonu ko moom la Seydina Asan Salaam di leeral noonu wax ko ne boo demee jógee na waaye képp ku bokkul jamono nañu fexe ba nañ ko baalu ak balaa ñu ko fekki ndax ku ko fekki day di nga ko rëccu ñu sukkandiku nag ci lii leeral gii di wax ne képp koo fekkoon nga loola te dégg audio bii na nga fexe ba na nga jégalu ndax jégalu du wees képp koo fekkewu ko sa njaboot di ko dégg it te say maam wala say waaju fekk woon loola na nga ko jégalul yàlla kon nag am na solo loolu ñu fàttaliwaat loolu muy kàddu gi mujjee daanu ci audio bi kon képp ku dëkk Pire te xamoon Maxtaar Jogo Fall ñoo ngi sàkku na nga jégalu yàlla suñu borom te jégalu àq jooju nga ko amee loon moom sëñ Maxtaar Jogo Fall ci tuba ñu ko tegoon waaye ci biir kàddu gi it ñu leeral ci ne moom mii wax na ne bi mu ne wax waajuram bu góor dana ko wax na dëgg de ndax ba ñuy nekk ndaw Maxtaar Jogo Fall moom lañ ko tegoon ci penc mi di ko tuumaal loo xam doonu ko ba ñëpp teg seen bët comme Seydina Asan Salaam loolu mu wax day lu wér tax man fekke naa ko kon nag ñoo ngi koy bàyyiloo xel doomu aadama yi nañ maytu tuuma as gor kenn du ko def yàq nit ba kenn mënul jaxasoo ak moom njabootam mënuñoo dem fenn mooy mënul dem fenn. yaa ayyuhan naas yéen nit ñëpp ne leen wóor ne inna wa'dallahi haqqun yàlla lim déeli dana am de lim wax dana ñëw de lim daan waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fasbir inna wa'dallahi haqqun soo mën a gis rek muñal li yàlla wax du dañ mukk bis dana ñëw de mu ne fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala taxurrannakum billahi alxaruur bu leen dund adduna gi war mukk te bu leen seytaane war